samedi 11 juin 2022 ci Festrail bu Thiès donc di leen jaajëfalaat bu baax si toogaay bi te di leen gërëmaat bu baax a baax comme ni ma ko waxee woon sànq li olof yi di wax naan deretu loos mooy mbaggi borom te ku ne xam na ne li bopp di jege jege mbagg rek loos raw donc ñun ñii toogaay bi ñu toog mooy toogaay bi ñu war li olof di wax naan yenn kat yi xëy na dañuy yëngu su fekkee ni nga def ci soxla mun nañu jege si mun nañu jege si le temps juste ñu dindi ko ak ay ñaar te Fatiha ak salaatul Fatiha ñu ñaan bis bi nga xamante ne bii dinañ ko yàlla nañ ci yàlla musal ci seytaane lafal leen ca daataan bi lépp lu ragal te nañu yeggale ci suñu sago te ñun tamit yàlla sàmmal ñu ko. waaye ku volontaire rek ah Baye Cheikh ah tonton Maka fii sur ma tonton bi maam Mika maam Mika le jeune Mika day boole Mika non booy ndeysaan ñëpp dañu bëgg nga jiite ñaan bi def Fatiha salaatul Fatiha ñu ñaan. waaw boo nekkee ak sa kilifa da nga koy bàyyi moom loolu doo ko xam naa ni day métti booy war ko al xakim kenn du ñëw du ñëw ñëw si mbaa ko seet wax ji warul ñaan ah ñu war a ñaan ñaan ah pour wax leen rek ne fi ma taxaw ndigal moo ma fi tax du man maa jël décision yi mais yéen ñeneen jël décision yi rawatina kilifa yi. parce que joxe ñaan ci seen naan ci kër le jeune mon ami mon grand frère donc mes hommages you know di wax tamit lu ñu ma wax lu ñu ma signalé léegi Alaaji Samba Ndiaye dafa waroon nekk ci présidium bi fii ndax moo représenté président conseil départemental bu Thiès muy Alaaji Bak Siré Dia moo représenté président conseil départemental bu Thiès muy Alaaji Bak Siré Dia sunu xarit sunu baax sunu nijaay mais mu ne du toog fii di jàppam njabootam du toog fii di jàppam deretam fii lañ toog fii la donc léegi nag on attaque directement à l'animation moom dañ taag ak ko bu Thiès en place. Harus bikin segala. Lu am ada nih. Ini saya.
S'il vous plaît, de accueillir monsieur le ministre Dr Ndiaye. Docteur Papa Amadou Ndiaye. muy ministre de l'artisanat ak ci topp donc ñu bëgg ngeen tàccul ñu ko bu baax a baax.
kenn mosul gis. man Diagne du TSS. teg ci nuyoo bi aussi le directeur du centre culturel régional de Thiès monsieur di nuyu aussi le président Pape Faye le président national di nuyu mbooloo président Abdou fi nekk di nuyu suñu doyen yi fi nekk tamit rawatina suñu doyen Michael Faye mi nga xam ni moom ay at yi ñuy ànd ci biir dëkk bi di liggéey pour la culture di ko nuyu bu baax a baax a baax. fan yooyu yëpp te professeur Tall mi toog tàggat leen ma ñëwaat naa ci ñëwaat ci moom dinañ leen jox ay attestation fii loolu bu ñu ko defee c'est grâce à la direction de la cinématographie donc monsieur le directeur du centre culturel ñu lay yóbbante ay nuyoo ay gërëm ci directeur Babacar Mbengue ñu koy gërëm bu baax Babacar ba léegi chaque jour ñu ngi ñuy laaj ci tool te ñu ngi koy doxee ci ñu njëkk ci saag la ko monsieur Mbengue ñu ngi lay yóbbante ay remerciement ci Birame Souleye le maire te kontaan nañ ci moom bu baax loolu te dinañ fa ñëwaat ñu continuer yenn projet nga xam ne am nañ ko moom am na ci kanam beneen maire bu nekk si ñu koy wax docteur Djité malheureusement on devait faire un plateau à Thiès Ouest mais pour des problèmes de temps mënuñu ko réaliser techniquement mais il nous a accompagné ba démb rek il nous a reçu dans son bureau léegi ci kanam bi ñoo parce que doon def conférence de presse pour ces 100 jours à la tête de la mairie. Le maire de la ville docteur Babacar Diop ñu koy gërëm bu baax a baax. ñu gërëm bu baax a baax nous a accompagné te moom aussi saa bu ko fekkee mu déglu ñu. remarque bi ñu def monsieur le maire remarque bi ñu def monsieur le ministre ci équipe bu bees maire yi fi nekk nii mooy fi ñu tollagum ak ñun fi ñu tollagum ak ñun ñu ngi ñuy déglu te ñu ngi ñuy bàyyi xel ñuy ñaan yàlla loolu continuer bañ a bakkaat ci kanam parce que nous avons ensemble des projets yoo xam ne bëgg nañ ko réaliser ñoom ak ñun ku ci nekk ci ñoom bu ñu la rencontré il y a beaucoup de projets sur le plan culturel te ñun dañu cee fekk kon dañu mën a ànd di gërëm monsieur le maire Pape Amadou monsieur le ministre Pape Amadou Ndiaye moom il nous a soutenu avant qu'il ne soit ministre. On est à la 9e édition du festival. édition yëpp loxoom dugg na ci tey nag bi mu nekkee ministre suñu loxoom duggaat na ci recevoir nañu audience waxtaan naa ñun te fexe na ba nga xam ne am na kenn ci ñun koo xam ne conseiller la à la ville bi ñu investir liste yi boole na ko ci quota ba ñu dugal ko ñu madame Fatam Mbow elle est conseillère à la ville. Ça, c'est une première. On a 2 conseillers en ville. Nous avons aussi M. Armand Diouf, qui est conseiller à la ville. Donc, loolu dañ ciy kontaan ñu comédiens yi. Bu ñu amee des comédiens qui sont investis. te dinañ ci waxtaan bi ñu leen di bàyyi xel ñu leen déglu parce que ñooñu mën nañu doon seen i conseils yi njëkk. donc monsieur le ministre ñu lay gërëm di la sant. commission culturelle bi ngeen bàyyi ci la ville parce que monsieur Armand il a les capacités d'être le président de la commission culturelle. am na ñuy wax LAS c'est une société bu nekk à l'aéroport nekk suñuy partenaires ils nous ont soutenus dans le projet ñu ngi leen di gërëm di leen sant. le ministre Yankhoba Diattara il nous a reçus et il nous a soutenus moom aussi ñu koy gërëm di ko sant. Peut-être bala ñoo président délégation ñëw le ministère de la culture fa laa doon commencé ils nous ont soutenu ils ont toujours soutenu le projet parce que bu ñu fàtte le FESRAI dafa bokk ci agenda culturel national donc le ministère de la culture nous a soutenu le centre forêt par le colonel ils nous ont soutenu dans l'événement le SNES la Croix-Rouge bu ñu yeggee ci 10e édition bi mooy la première édition tey ñu ngi sunu 9e édition Ndiamé Sène dañuy toog sunu taatu garab di ko xalaat di ko waxtaanee tey Ndiamé
on a réussi un pari. C'était de faire et nous l'avons réalisé. Et déwén on va lancer la première édition. Et ñaan yàlla la bu déwénee yàlla may ñu kàttan ba li ñu bëgg yàlla defal ñu ko bu boobaa dañuy ñëw toog foofu ci kanam ci biir nit ñi am ku toog fii sama place di jël kàddu sama tur di wax en tant que président may ñaan yàlla defal ñu ko. Malgré le maximum de bruit, c'est grand, c'est noble, éduqué. Donc, Djangé de face, délégation conseil départemental pour la région de Thiès. Je remercie aussi son nom, monsieur di nuyu ñëpp avant ma ñëw ci autorité yi fi nekk parce que yëpp ay autorité ñoo fi nekk dama doon féliciter Jules Dramé. Jules Dramé, c'est le président de l'Arcos de Thiès, mais c'est aussi le vice-président national. Je ne voudrais pas l'oublier. Ça y est, je suis président, je suis soirées dans l'autisme. Je sans problème. Merci, Gilles. Et je voudrais également profiter de l'occasion pour remercier l'ensemble de l'équipe, tous les organisateurs qui mettent Tcheganao, Diapeloko, pour qu'on a encore réalisé cette édition-là, ce qui n'était pas évident du tout. Puisque faire un festival de l'Oyon, moi, tous les partenaires qui l'ont accompagné, qui remercier tous les Thiessois sans exception. Parce que Jules Dramé n'a pas agi seulement en tant que président de l'Arcos de Thiès, mais il a agi en tant qu'acteur culturel dans cette région de Thiès. Et que de vous connaître, c'est ça la démarche. Et c'est comme cela que l'Arcos a toujours fonctionné. Tout est finec, tout est finec. Mais nous considérons qu'ils soient alliés ailleurs ou pas, ils sont considérés comme étant membres de cette grande famille théâtrale-là qu'est l'Arcos national. Monsieur le ministre, nous voulons remercier sa présence parce que tu veux dire le l'esprit. Ce emploi de temps permet pour le sac de faire un déplacement, mais il dit que il faudrait souvent petit, monsieur le ministre, mais monsieur le maire également, du content de cette présence. Parce que lui, c'est vrai, c'est Dieu. Et tu es plus l'union, et puis ça accompagnement institutionnel qui sort là. Nous aussi, le doyen Michael Baye. Qui est sonore d'avoir un grand monsieur comme le doyen Michael Baye. L'autre. Dans le domaine de la culture et des arts, qui au niveau du Sénégal, je sais ce que je dis, puisque lui, il fait partie des premiers acteurs culturels filles au Sénégal en tant qu'animateur culturel à l'époque. Et je peux dire que c'est grâce à son expertise, à sa vision, qu'il est devenu le coordonnateur de GPI, Global Peace Prosperity and Initiative, dont le siège se trouve à New York. Que ambassadeur de la pays des filles, qui réunit Afrique, antenne régionale du Sénégal, et ici Thiès.
moom mu jiite ko ak Cheikh Tidiane Mbaye man na ma dëgg yàlla ñu defal ma ko comme ambassadeur de la paix moo tax dama koy gërëm di ko sant. merci beneen bi di nuyu le directeur du centre culturel régional Matar ici présent parce que dañuy teew fii chaque jour que Dieu fait. Il y a tout justement on était là dans cette même salle di célébrer encore dans les semaines ak Adji Maïmouna fii teew chaque fois qu'il y a activité à Thiès culturellement parlant, artistiquement parlant, il est là présent. Merci monsieur le directeur du centre culturel régional. Di nuyu tous les comédiens. Pape Demba Ndiaye. Waaw, merci Pape. Pape Demba Lam. Merci les Pape Demba. Jërë ngeen jëf. Di nuyu itam sama gars yi Matar ngeen nii Pen Sénégal Ndiaye. Vraiment, je ne saurais les citer tous. Di nuyu nag su ma nuyoo Cheikh Seck Ndiame Sène Samba Ndiaye Ndeye Sine nuyu naa Thiès yëpp. Parce que est-ce que vous avez remarqué quelque chose? Est-ce que c'est une bonne affaire? Et chaque fois qu'on a parlé de grands acteurs du cinéma et du théâtre à Thiès, c'est vrai. Chaque fois qu'on a parlé de grands acteurs, que ce soit du cinéma, du théâtre, dans les séries télévisuelles, c'est à Thiès. Donc, je dis Thiès, c'est la capitale du théâtre sénégalais. Waaw. Ku nangu looloo am ku bañ looloo nekk. Alors, damay nuyu itam président de Marème Niang qui est à travers sa personne toute la force politique étant l'invité d'honneur de cette édition-là. Ñu gis Sidi Fall posté teranga yi ngeen xamante ni ñu ngeen ko fii à Thiès parce que encore ci loolu la récemment quand Rufisque a organisé son festival mu jël Pikine def ko invité d'honneur Pikine def teranga beneen yoon Guédiawaye bu defee son festival day jël Dakar def ko invité d'honneur ñun nan la ñuy fonctionner je pense que loolu mooy Sénégal. Di nuyu Mamadou Diouf maa ngi lay nuyu bu baax Sopp Mbaye Ibrahima maa ngi lay nuyu ñu ngi waaj ñëwagul ci ñun waaye ñu ngi waaj. sa morom yi nga àndaloon déguisé wu toogoon fii donc loolu dañ la koy ñaan parce que je pense bien que ne ak ni cérémonie bi demee nit ñi maximum de concentration la ñu soxla pour les remerciements ak hommage yi ñaare def. dëgg la. asalaamaaleykum wa rahmatulah. ñu ngi jiital ci nuyoo bi monsieur le maire. sama rakk sama xarit monsieur Ousmane Diagne maire de la mairie commune Est di teg ci nuyoo bi inspecteur départemental de la culture di teg ci nuyoo bi président ARCOS national monsieur Faye qui est une référence tey nii ci mairie dama bëgg moom tamit projet boobu mu daal di koy def projet ñu xeex ko incha allah ci biir Thiès parce que des fois bu nit ñi juum na parce que Thiès mën nga am jafe-jafe am sa espace mais bu ñu ragal wut espace
ci commune yi nga xam ne dañu tàq ak ñun tey biir Fandène war nañ fa mën a am espace léegi dara soreetul tey Kër Moussa war ngeen ko xeex ba war fa. Papa Ndiaye. waaw. monsieur le ministre dañuy bàyyi mu nekk. waaw monsieur le ministre. ndax monsieur le maire bi. monsieur le maire bi sama frère. daa daa monsieur le ministre balaa ngaa fari. waaw ginnaaw prison bi nee ko am na foofu kii. ba pare suñu centre culturel bële ku ñu dimbali ñu desservé ko ñu jël. bu ñu amee tracteur nan nu abal bu ñu amee élément ay bras nan nu abal ñu desservé ñu ko. donc loolu xam naa ne boo ko dégg ndax yaa ci nuyoonte bi mais bu ñu amee lu ñu ko réfectionnel tamit dinañ jël muy centre culturel régional bu Thiès xam naa ni Fadal dina la ko gën a wax. donc merci beaucoup monsieur le ministre merci beaucoup. ñu enchaîner ak hommage bi ñu enchaîner ak sunu hommage bi et di sakkuwaat à ce que. loolu ngi tànk clim mi ngi fi. mais buñ ko tijjee ak ngelaw bu tàng biy jógee ci biti dañuy tàng clim bi du servir ngelaw li du servir. donc juste rek ñu fàttali loolu ndey Fadal fàttali ma ministre bi maa ko. Papa Ndiaye. ay ca ñu enchaîner ak hommage bi bu fekkee waa hommage pare nañu. Papa Ndiaye ma leen micro bi. Papa Ndiaye pare nañu. ay ca. Ils sont partis trop vite des plus jeunes aux plus âgés. Les artistes s'en vont après ça pour donner les chances de Dieu. Et lorsqu'on apprend le décès de Madame Oulala, c'est toujours une triste nouvelle. Car inconsciemment, ils font partie de vous, et de nous tous. Ils sont partis soulagés, ils sont partis avec le cœur rempli de joie. Car un jour, ils ont été artistes et fiers de l'être. Chaque jour, chaque moment, ayons une pensée pieuse à eux et sachons que nous sommes leurs héritiers. Et demain, nous partirons en laissant la place à d'autres personnes. Yàlla bu ko sauver suñu Il était aussi le guide de sa génération. Il s'appelait Aboubacar Sadikh Ba. Il était très sérieux. Il était très généreux. Le nafsi saa yi xatima ba képp ku ñëw dund ñu ne dina ñam de yàlla moom mi ma moom mi sax te nag lépp jël la ko lépp ngir biir. Monsieur le directeur, le président de Arcos Thiès, le représentant du maire de la commune de Thiès, mon frère Guidé, les maires et élus locaux qui font
ñuy am mbégte bu mag di teew ci cérémonie officielle bu festival du Rail. Je crois que suñu nekkul woon maire sax xam naa ne maire ki dañoo dab ci loolu mais bu ñu nekkul woon maire sax dinañ ci teew parce que ñun ay Thiessois lañ te artistes yu Thiès yi suñuy mbokk lañ suñuy frère fa nekk suñuy sœur ñoo fa nekk donc lépp loo xamante ni yëkkati nañ ko pour jëmmal Thiès pour animer Thiès pour doxal Thiès ñu war nañ ci dugal suñu loxo donc buy excellent tey bu ñu yàlla defee ñu nekk maire war a mën a gën a jàpp ci liggéey bi surtout que la culture est une compétence décentralisée donc ñu ngi leen di féliciter d'abord pour cette belle organisation parce que je crois que xalaat bi waa Arcos Thiès am ba initier waa théâtre populaire ñu waat ko ci kàcc yi loolu defe naa c'est quelque chose d'extrêmement important parce que dans le théâtre c'est pas seulement l'aspect comique qui est le plus important mais le théâtre permet d'éduquer am na message yoo xamante ni ñun parents dañ koy bëgg a inculquer suñuy njaboot des fois pour ñu def ko ci xale yi dafay nekk lu difficile mais à travers le théâtre dañ ko fexe ba comédiens yi dinañu def comédie dinañu reetaanloo nit ñi mais aussi dinañu fexe ba message boobu mu jàll pour que xale yi mën ko jël ba mën leen ko éduquer loolu c'est extrêmement les corbeaux les corbeaux. ah sama maama ci topp nag. taxaw ni. waaw man xale yi bu ñëw ñëw. Sénégal da laa war a teewal. di nga ay tàccu leen ko waay. man maay fa doon sa. Sénégal yaay faatu. Aliou Mbadé Dia. Sénégal. léegi nag ki ci topp mooy la grande royale notre maman. Sall Ngaari Lam Tooro Bour Guédé Tooro de Famara. Bensir Sall. damay may soppe. ana Bensir Sall. ana Bensir Sall. Bensir Sall est demandé. war na Bensir boobu Cheikh Al. Cheikh Al war na de. man ngeen di xool man maay photo. man organe. Sall Ngaari Lam Tooro Bour Guédé. léegi nag est-ce que Arco Rufisque lañ leen di sargal. ñoo leen di sargal ah kooku ay dañoo jël seen raaya. waaw sama yaay ñu ko. tàccu leen waa Arco Rufisque. waa ñoo Arco Rufisque damaa dem président Arco yi fi nekk yëpp nañu ñëw. président Arco yëpp nañu dem ci Mariam Niang. Cheikh Al. yàqu kaay kaay. waaw ay civil attestation yi civil ñu jaaw ci attestation yi waaw yow ñu lay ko fii ñu jaaw ci attestation yi Monsieur Tall, c'est le formateur pendant l'atelier. Assane Tour, s'il vous plaît. waaw gis nga Asalaamaaleykum mbooloo mi ñu ngi nuyu ku ci nekk sa tur ak sa sant di tàmbale
waxtaan bi si félicitations yi ñuy adressé à l'ARCO de Thiès si 9e édition du festival de théâtre du Rail parce que 9e édition bi dafa am lu particulier lu am si programmation bi. ñu déployer ñu def benn panel bu am solo si réussir au Sénégal si panel bi ñu waxtaanee si le professeur Madou Kane nekkoon fa dafa waxtaan bu am solo donc faram-fàccee bu bëri si li nga xam ni moom la artistes yi ak acteurs culturels yi war a taxawoo seen environnement parce que chaque jour dañ koy wax Sénégal artiste rek nga gis muy am problème ñu koy cotiser maçon bi sax soo amee problème parfois moom koy réglé boppam donc mu nekk loo xam ni ñaax nañ artistes yi si li ñu war a taxawee pour mën a suñu amee loo xam ni moom moo leen manqué ñu mën ko fajal seen bopp donc loolu am na solo bu baax si justement 9e édition bi ñu def si festival de théâtre du Rail ñu ne tey nag gis nañ fi ARCO dafa réussir réunir fii li ñu naan la crème des crèmes la crème de la crème du théâtre sénégalais gis nañ fi ay artistes yu mag gis nañ fi ay autorités yu mag si wàllu théâtre donc mu nekk affaire boo xam ni ñoom ñu ngi joué beneen rôle social boo xam ne mooy ñu ngi réunir la famille du théâtre sénégalais donc loolu ministère de la culture reconnaître également l'importance du festival dans l'agenda culturel national moo tax mu daf ci liñ ci daf nii même si su fekkee doyul sax mais daf nañ si ay jéego yoo xam ne tey jii permettre na ñu réaliser tey jii 9e édition festival donc sans plus loolu moo tax tey jii ñu daje fii si salle bi war a mën a def la cérémonie officielle de la 9e édition du festival de théâtre justement du Rail di si féliciter le président Jules Dramé avec toute son équipe parce que gis nañ ko muy demee mais si ginnaawam également y a une équipe dynamique bu ci nekk di ko accompagner pour la réalisation de ce festival président Jules Dramé ñu ngi lay féliciter bu baax a baax si li nga xam ni moom ngeen commencé 9e édition bi war ko yeggal keeg demee incha allah. Donc au nom du ministre de la Culture et de la Communication, je déclare ouverte justement la 9e édition du Festival de théâtre.